moo tax koor day tàgg nit ci ragal yàlla moo tax nit bu wooree imaanan waxti saaban ci ngëm ak sàkku tiyaaba dañ koy jéggal bàkkaar yi jiitu woon yëpp ni ko yonent Yàlla Muhammad jàngalee bu ngeen seetloo koor bu ñëwee nit ñi dañuy soppeeku jaww yi day soppeeku nit ñi dañuy gën a góorgóorlu ci lu baax ndax jamono dafa am nu koor xam nga am na nu bindoo noo xam ne ñëpp xam nañ yow mi sa warutoon di jàng alxuraan sax da nga gis ne léegi da nga ciy góorgóorlu gis koo xam ne wax dëgg yàlla alxuraan ji ba mu ko jëlaal kenn xamul kañ la waaye da nga gis léegi mu daal di tàmbali di ubbi kaamil di xool ak yu mel noonu jataay tafsir ma koy fekkee ak yu mel noonu loolu lépp koor gi rek moo ko waral kon day jamono joo xam ne daa mën a soññ doomi aadama ci mu gën a jege boroomam subhaanahu wa taala yàlla képp mën a bàyyiloo nit ñi lekk ak naan keneen ku doon jéem loolu di bàyyiloo nit ñi lekk ak naan nit ñi danañ lekk danañ naan te doo ko yëg moo tax mu ñëw ci xadis bu wér yàlla wax ne koor maa ko moomal sama bopp moo tax maa koy fayal sama bopp donte jëf yëpp moo ko moom waaye daf ko jël ci séddoo koor wa ana ajzi bihi ndax muñ daa nekk ci biir yërmaane joo xam ne da koy bàyyi ci yow daa nekk ci biir waa ji nga xam ne ay ati at musta lekk musta naan te yow mosoo koo yëg ndax dundoo loolu da nga koo dund am na ñoo xam dañoo dundut bañ a lekk bañ a naan dañ koo dund moo tax duñ xam koy kaca nekk lan lay yëg waaye boo amee weer wërsëg koo xam ne lekkoo naanoo da nga yëg lan moo nekk ci ab xiif lan moo nekk ci aw mar ba bu nee na kër ga amul luñ fi yërëm ko dala yomb yu bëree bëri ci ay bind da cee nekk yoo xam ne ku ci yaru dëggantaan boo génnee ci koor gi rek day feeñ lool ci yow